bu àdduna nëtëxee bu ko jël yëpp seetal la cay safarate rek nga jël ko jeex na waaw seetal la cay safarate rek nga jël ko waaye boo dee ndaw nag àdduna def la naan jël ma lépp kaay waaw jël ma lépp jël ma lépp jël ma lépp jël ma lépp boo ko jëlee lépp rek kaay sa bopp waaw jëlal la ca dul rey rek waaw ndax kat wala fu ko lépp nee na ci bu rëy kat rey na borom waaye dund la ca bëggoon waaw ci bu rëy rey na borom waaye dund la ca bëggoon nag moo taxit ndaw it dana topp àdduna nit tey mu def ko ci poosam ba xëy rek xalangu waaw ba xëy rek xalangu waaw parce que kenn du ko dab àdduna kenn du ko dab la yont yàlla Aysa waxoon moo ca nekk moom la waxoon ña mu àndaloon ni leen ma digal leen luy wéral seen ruux wéral seen yaram ñu ni ko lan mu ni lu yére rafet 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 yaram wa ko solo ko gën ñu ni ko aha mu ni waaw seetal loolu lu yére rafet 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 yaram wa ko solo ko gën ñu ni ko mu ni lu ñam neex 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 wér ga tax nga tal kooku gën waaw waaw yonent yàlla Isa ko wax waaw boo defee safaan ba nag musiba dikkul ah